asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada seen mbokk Mohamed Seck moo leen di nuyu di leen ziar lu bari tey nag dama ñëwee ci beneen façon ñëw rek doon leeral li nga xam ne moom mooy sama programme ñu bari dañuy posé ay question ndax dañuy seetaan vidéo yi waaw duñ comprendre lan moo tax ñu koy def ñun nag dañoo am ay activité waaye suñu activité bokk na ci di maanaam assister suñu mbokk yi sénégalais yi fexe ba ñu am permis ndax xam nañ coono yi ci nekk ak jafe-jafe yi ci nekk assistance boobu nag ñi ngi koy def ci ñaari anam benn bi mooy nekk ci YouTube bi di def ay vidéo di dugal lépp loo xam ne xalaat nañ ni buñ ko defee bu ko gaa yi seetaane man cee am ay notion mën a am lu comprendre ci code bi mais nag am nañ tamit ci genn wàll ga ci WhatsApp programme boo xam ni pour ñi nga xam ne dañ cee am yenn jafe-jafe yi ndax vidéo yi tamit ku ne xam na ni mën naa am importance waaye nag yenn saa yi nga am koo xam ni loo am laaj boo am laaj ko mu tontu la ko dafay baax loolu ñu ngi koy def loolu nag ñu bari dañ ciy woo bëgg ay information boo ñu woowee tamit fekk ñu nekk ci suñu activité vraiment duñ mën a gis appel yi wala kon appel yu bari duñ ko mën a jël ndax kon day tax duñ mën a liggéey def leneen mais nag képp koo xam ni envoyé nga ñu message ci WhatsApp bi ci suñ numéro muy 389 05 28 744 38905 28744 buñ ko gisee rek incha allah dañ la envoyé message tontu la ba nga xam ni li nga ci bëgg a xam yépp danga ko xam lii nag mooy suñ page YouTube nga xam ni à chaque fois ñu ci dugal ay vidéo di wax ci domaine bu nekk bàyyiwuñ dara daanaka ci code bi WhatsApp bi lii page ay groupe WhatsApp la gis nga Codice de la Strada una bi mooy due bi mooy tre ak anche Codice de la Strada superiore mooy ñi def patente superiore ñi ngi liggéey ak ñoom tamit képp koo xam ne daal bëgg nga ci am information boo ñu envoyé message ci WhatsApp bi incha allah buñ kii rek buñ noppee dana la envoyé ay réponse ba nga xam ni loo ci lépp loo ci jaaxaloon danga ko xam kon mbokk yi mi ngi noonu numéro bi ku ma ci envoyé message incha allah suñ noppee ci liggéey bi rek danañ la tontu lépp loolu bëgg a xam rek incha allah dinañ si jox ay information ba mu leer jërëjëf